Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وهب يرزق يا ملكي للإفتاء ومسكن كنا أنا عليك أجلا بسم محمد اخترق من جينا كان يسير يعين وأحمني ممكن أتولاه بسم الله كالسماء والآدي يا مساكن كنا أجب وسدد من حسن دي محمد وتفضي في رمضان سبحان الله سيدنا محمد آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi siyaare ñëpp waa Faydu Akabir Salihin siyaare nag waa Faydu Xadim Muxti ak fan waaye ma di digg rek xam naa Moodu bu suuf si day laaj bu am solo xam naa di laaj ma farq bayna du'a yi wa talab xam naa ma yokkal ko ci wal iltimas mooy ñett yoo xam ne jëmbut mën naa rug ngi ci ñenn ñi addu'a mooy ñaan ci wolof mooy ñaan waaye ci arab mooy woo te woote goo xam ne da ngay da ngay sakku ci moom dara woote go yaa Quraan ñëw bu dee woo ko dong la woo nga ko waaye nag danga ko woo ngir yónni ko wala nangam wala mu toog def loo ko dara mu sàkku ci moom dara kooku mu dox duwaa la duwaa moom yàlla la ñuy woo foofu yàlla wala su fekkee ku dem ba tiit woo ab sëriñam da nga dégg ci masalik isa ta'allaqa bi man yunaadi jooje kon bu dee sëñ bu sax mën naa am kii sax su borom mën na koo dimbali ci barkeb gaa yi baax yi Ibnu Taymiyya rahimahullah nee na ab sëriñ boo woy sa sëriñ nee na misaal moom am na loo nga rajo na ko man de ba ma réer ci àll bi dama laa woo ci nga wuyu moom mu ne ko déet saalixi jinne yi ñoom la su moom wakkil loolu ku woo sab sëriñ ñoom ñoo lay wuyu teg la ci yoon ci misaal moom noonu la ko firee ak talab nag mooy atlubu minka xaqi la ñuy wax atlubu minka xaqi laa yafuutu xaqun wala talib ak moom fekk am na ku koy sàkku koo xam ne ne àqam la di ko sàkku loolu du ko raw talab ko na xaq lay yelleef lay sàkku yelleef loo moom nga ne kat samay yelleef la daa mel ne danga ne kat fatul ma naan boobu nga xam ne ak suñ Fallou Ndiaye ñoo ko bokkoon teg ca loxo ma di ko laaj loolu atlubu xaqi la atlubu xaqi sama àq lay laaj waaye nag ci laaj àqam ci moom wax na teg na ci ne mën na xar bis penc kon ba tey kon bis penc buñ fa demee it atlubu xaqi benn baat bi mooy altamisu moom moo wax ne kat suñu Fallou Ndiaye altamisu xaqi kon day mel ne damay liwaayu altamisu mooy liwaayu ci wolof déedéet xaq kenn ko liwaayu waaye nag li nga muumut nga naan altamis bin ka kasa misaal tey am na ñaan risalatu talabi wasifa wala nangam dëgg mooy risalatu iltimas lañ koy wax ci arab dëgg iltimas altamisu min ka kasa altamisu min ka wasifatan waaw dañuy bind risalatu iltimas kenn du bind risalatu talab ndax ginnaaw li ngay sàkk waa ji bu ko sañ na la koo bañ a jox kon du sàq
ak mooy loo xam ne suñu yelleef mooy loo xam ne suñu su la ko xañ ku dul yàlla te yàlla moom digganteem ak jaam ñi bu jógee ci jaam ñi jëm ci yàlla ci lay am ci lay am ci lay am yelleef waaye bu jógee ci yàlla jëm jaam ñi yelleef am fa yàlla moom yelle na ci yàlla ñu jaamu ko waaye yellul ci yàlla mu jox ñu dara am na baat yu roog moom it asalaatu sallu alayhi wa sallimu taslima sallu ay utlubu lahu kasa wa kasa xéewal ak nangam na salaat waaye saat moom daanaka ci léegi xat na ci arab daanaka léegi ci jurjenti wa alayhi salaatu wasalaam bisalli aleykum ay yad'u lakum bi rahmati wa kasa loolu daanaka xat na léegi xanaa salaatu bu ñu ko waxee mu jóge ci yàlla da koy jox xéewal bu jógee ci bindaafan bi nag da koy ñaan kon di jumul mën naa am leer na sama